mbokk yi ñu ngi leen di ziarati di leen màggal bu wér a wér yéen ñi nga xamante ni da ngeen a jote woon a joxe seen xaalis ci projet bi nga xamante ni moom lañ doon wax jamono bale ci ginnaaw ni dañoo bëgg jot xaalis pour mën a togg yi nga xamante ni mooy togg Sénégal mën kaa yóbbul ñi nga xamante ni ñoo nekk ci camp bi ci biir loolu ñu bëgg leen a xamal ni leen li ñu jëloon décision mooy def ka le 3 ak le 4 te sunu borom dimbali nañu ba def nañ ko ba tax na lekk yi ñoo nekk nii booy yi nga xamante ni ñoo nekk Tenerife ñu yor projet xéewal bi ñoom ñoo togg yi defar yi yóbbu bi booy yi nga xamante ni dañuy soog a ñëw ci gaal yi mën a lekk gi am jàmm ci jàmm gi kon loolu rek la ni woon na leen ko wax parce que nit lépp loo xamante nii daf koy def dafa war a nekk loo xamante nii daf koy leeral ba mu leer looloo tax ñu koy leeral yéen ñi nga xamante ni jote woon na leen jox seen xaalis et dugal ko ci bisum bi nga xamante ni moom lañ doon wax seen